mbokki Sénégal mbokki lamb lu mësta am nag am na ci lamb le 25 juillet ci arène nationale ba waarent Dakar production def 10 grands combats lu musul am ci lamb combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana ministre chargé du PSE plan Sénégal émergent waaye nag waarent Dakar production du ñu yem foofu noonu ndax mobile de gone Grand Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine Eumeu Sène junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2 waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wouly ak Adama Diouf ci bés boobu la waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Boussine te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale dina neex te dina yëngu. aca mbokk yi combat jaay prek bi baa ngi nii nag comme ni ko Omar Diop waxee woon Bou Siteu borom Guédiawaye ak Malick Ndiaye 37 fu Bou Siteu borom corona waaw loolu laa fàttal borom corona ak Malick Ndiaye 37 fu Malick Ndiaye bu affaire kii du temps dara. Malick maa ngi lay nuyu di la sama xarit. maa ngi lay fay. teel micro bi. maa ngi lay fay. ci loo nekk. sant yàlla ak yeneen bi. maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax. waaw. maa ngi nuyu sama gars yi yéen ñu ma fa fekk maa ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen tiitaroo comprendre fu ma ak yow di leen sant du nuyu fa ma jógee muy Pikine comprendre fu ma yow du nuyu waa Pikine ñëpp di leen wax nañ waaj rek ñoom nañ waaj man maa ngi ànd ak samay mbokk luñ ma tere ma ba luñ ma digal ma def maa ngi sama ruq di liggéey la 25 jot ma simmeeku wan nekk yi du ma moromam. mais da ngaa gëj a bëre da ngaa gëj a bëre yow. démb rek bëri naa. teel micro bi. waaw. nga ne démb bëre. ma ne démb rek bëri naa. foo bëre. ah. yow daal di laaj ba xam da ngaa bëgg a bëri. est-ce que doo dégg. da nga ma laaj ne da ngaa bëgg a bëri. da ngaa gëj a bëre laa gëj a bëre. damaa lan. gëj a bëre gëj a bëri. man taxin ma ne la démb rek bëri na. waaw da ngaa gëj a bëre sax. waaw da nga balaa. waaw loolu xel neex na waaw xel nangu na ko. waaw lu tax nga gëj a bëre. ñëw du dara. foog nga teel micro bi nga man 3 ans laa toog bëriwuma. ok dinañ si ñëwaat. waaw fi nga def. dëgg ziar nañ la Lamine. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yoon bi di sant samay ñaari waajur. di sant waa Guédiawaye bi ma jógee di sant sama gaay mafia bi ma àndal gaay taal machine ne ma yow kese duñ la bàyyi nga dem moo waral sax loolu. mais yéen xam nga ni Bou Siteu amul lu muy ragal. man kese fu ma jëm man. xam nga maa yow bokkuñu man xale laa damaa nekk ci yoon. xam nga damaa jóg waa Guédiawaye bi ñëpp topp ma. xam nga yow xam nga ne xajuñu fii gis nga li ma indi si suuf. xam nga di bëggee mafia bi ñëpp. di ci jogo tapet moo war. barki Serigne Touba jogo dana ma signature bi. yow tapet moo tax nga tardé. xoolal di xaar wallu. man su may tapet nga. man yow fu may jëm man kese maay ànd. xam nga keroog signature bi. chaque jour ma romb la marsa Ndiaré. yaa ngi romb man du ma la lijjanti ndax parce que contrat lay chaque jour ma romb la di dem Malika. chaque jour déglu ma la maa ngi lay gisee maa ngi lay bàyyi. liggéey. yow déglu ma la boy bi yow wax jee bëri rek. mais yow maa la ñaax maa yow bàyyi ma commencé. xam tapet nga nga léegi booy ragal nga. kon nañ bàyyi ko mu nuyoo ba bàyyi signature da nga tapé doo bàyyi ma wax. bàyyi ko mu nuyoo. tapet nga laa la. wala doo bàyyi ma wax. waaw d'accord dégg loolu naa ko gérer loolu naa ko gérer. barki Seydina Muhammad ma teg la lu métti su ma ko tegul lu métti yàlla naa dee. kii di tapé di wax. xam nga bii baa ngi jugoon nga signature ba jugoon nga ma toog ba jugaat di ma tiimaat lu leer laa la wax. man dama lay wax xam nga Lamine kii li muy def ni affaire ru ragal la. waaw yow bul jóg yow sa loxo yi bu ma la jàppee lu métti laa lay def yow sa loxo yi yow ngay handicapé yow la yam say cër matul su ma la jàppee lu métti laa lay def man xale laa dama nekk ci yoon maa leen njaay déggul ma man du maag yow du maag yow bu ma la jàppee nga xam ne Guédiawaye dañoo dama baax rek di wax xam nga loolu tax ma ne la démb rek laa. waaw après dinañ ci ñëw xam nga dinañ ci man ñëw. damaa jógee fu sori man Guédiawaye laa jógee fu sori laa jógee waa déglu xam nga waa déglu ñu yab ma waa déglu ma pare. non waruñu signé muy jug waa da nga déglu ba pare ba nga rek booy. waa déglu Malick Ndiaye foofu tamit nga doo déglu bandi. waa déglu te doo fenn. Malick Ndiaye lu bandi ma affaire lay linjaa. doo tous. parce que maam Seera Fall. waaw bàyyi ko ma wax ba pare. waxal ba yow. yow continuer dama lay linjaa laa la wax. parce que alxuraane karim. billahi wallahi maa ngi yow si biir da ngay néeg. déglu ñuy génn mën na la samaay bàyyi ñu fii. bu ñu tijjeewaatee buntu bi mboq la parce que Serigne Touba moom mat fala. ma def lu métti. waaw dégg naa naa la du métti képp la. waaw loolu da ngay bàyyi ba le 25 léegi mu ñëw xam nga. 25 yow ma teg la lu. waaye yow di bëggee jogo bu baax. suba la.
pare naa. xoolal su ngeen di wax da ngeen di wax. li nga toll bu booyee waaw bu ma futee kuloo bu ma gerte la damay gerte tubay gerte yére. li ngay def ni du signature ko la 25 nga daw. li ngay def ni du signature Malick Ndiaye man du ma topp sa li ngay def. maa ngi contact chaque jour. si li ngay def ni du man contact gu ma. xol bi bu baax a baax man contact gu ma liggéeyu ma xool defuma dara. barke Serigne Touba Mbacké. xam nga di nuyu àdduna waaw da ngay déglu ñu wax ñu waxtaan. laaj ma Eumeu Sène Junior. yow bu ñu waxtaanee rek mu neex. sama dégloo suuf maa ëpp doole. boo ma dégloo boo ma dégloo. sànq ala bu déggu nga. billaay wallaay bu ñu jàppante woon nga xamante ne amul doole. sa mbër mi si suuf muy moom laa njëkk a tey ci suuf kii mu nga vidéo yi. na la ko wax Eumeu Sène Junior. yow nga ma naan ma gis nga nu ma tolloon ak gis nga man xoolal booy man champion laa. man ne gis nga booy bi man du ma ñàkkloo fayda man champion laa. damaa bëri ay champion. ponkal bu nekk maa ak yow ma ne la sama ay. xam nga si woon nañu si lamp. waaw kon yow da ngaa daw. xam nga si internet bi dafa nekk si internet boo xam ne maanaam international ñooy bàyyi xel. seetaanu samay combat nga seetaanu. da dañuy waxtaan ñu déglu moo la uppale. bàyyi ko ba pare. mais moom kese mooy wax. continué kii mooy kan. bàyyi ko ba pare bàyyi ko ba pare. dafa war a bàyyi ma wax. tàng jër. boo doo wuyu tojoo fenn. xam nga man géejawaay dañ maa yeb. la yóbbu koso. xam nga. ñu dañoo rampe booy. ay waxu koso yooyu dépassé nañu nante yi xamuñu la. wuy ma man 2015 laa gëj prison te yàlla moo ma tegati sama tànk. yow jure ay sax bu ma simee koo nga gaw. maanaam site internet bi dafa nekk site internet boo xam maanaam international ñoo koy bàyyi xel. te yaa xam te ne sama diggante Malick Ndiaye 37 fu xam nga maanaam loolu àdduna ñoo koy xaar. di nuyu waa diaspora bu baax di nuyu ñoom Youssou. li nga sant waxal ci combat bi kii dafa entraîné nekk ci forme. xam nga ne kii dafa contact boo koŋ. dafa contact waaw. dafa contact boo koŋ. contact bokk su na ba ñaari ba ñu ko dese. barki alxuraan xam nga. waaw maanaam kii nii man moom. affaire yi maanaam du ay wax. te parce que kii mënul wax ba nguus ma wala dara te parce que man. bu dee millier rek kii li ma def ci millier def ko ci millier. problème du ay millier problème bi géew ba la digg géew ba la. waaw problème bi digg géew ba la xam nga affaire banditisme bu ko kenn ñor. non loolu amul fii. waaw si biir làmb ji lañ koy ñor dan kii bisu làmb dama koy linjaa far force. simon la rek ku yor arme doo fay. bul sàcc ay samay wax bul sàcc samay wax naan linjaa man maa ne la booy. yow fu ma la jàpp dama lay linjaa. bu arbitre sifflé yow maa mën a linjaa maa linjaa yow da nga mën a linjaa yow ngay tapet naa da nga mën a linjaa yow da nga mën a linjaa yow moom linjaa waa Géejawaay dañ may rey. waaw bàyyi ma ban Géejawaay maa ngi përëb toog sax di wuyu waa di nuyu waa. Pikine maa ko ginnaaw raay maa ko bees Aliou Wutiri Aliou Mbam Badara Madior. non ñëpp maa ngi leen di. ñooy samay kanam mënoo ma jaxase ak ñoom yow li nga def yëfu defe naa ngay def. ban Géejawaay dama nga xamul yow da ngay jaxase. mais kii fa la dëkk. ñooy samay mag lañ yow mënoo ma jaxase ak mais ñoom. kii fa la dëkk. yow démb maa ngi sa koñ. mënoo ma jaxase ak ñoom Aliou Mbam. yow démb maa ngi sa koñ. chaque jour maa ngi sa koñ xam nga fu nga dëkk xam naa ko booy. ndeysaan yu ñëw ne ay nit nañ ñëw ñu ñëw ne ay alkaati lañ. di nga xam ne yow doo dëmm man doomu njaago laa doomu tuur laa. sa sëriñ bu ma doon wër du ma gis. ñi nga yónni woon sama kër ñi ñëw fa ne ay alkaati si koor gi ñu woo ma man leen ñu ma xaar ñu gën a daw. war nañ taxaw xalaat ko. war ñu woon daw ay nit la yónni sama kër ñooñu ay alkaati ne na yi nii rek bandulu xam nga sama jabar ne leen taxaw leen mu ngi ñëw moom laay woon ñu gën a daw waroon nañ taxaw ma leen fa fekkoon naa leen bàcc ay tun ba ñu xam ne moo sama morom man du ma mbëri yu yónni nit seen kër de man sama kër bu fa ñëwee kii Lamine sama kër la yónnee ay nit sama benn coup si koor gi ay policier affaire u tapet yónnee ay nit ne ay alkaati lañ ñëw ne bu Siteu la ñuy seet sama jabar ne ne taxaw leen mu ngi ñëw ma génn di ñëw rek ñu génn daw taal seen oto waroon nañ taxaw kii yaayam jaaga taabul la foofu yëpp jaar nañ kon xam nga li ma lay wax kon xam nga ne yow affaire u tapet ngay def sama yaay banaana lay jaay doo bandi sama yaay déggoo la la man ma fi yàlla am Géejawaay mu jara jaamoo maa ngi koy sant yéen a bokk koñ bu nga dëkk sa ginnaaw koñ jaamoo mu jara maa lay sant bu baax a baax di la wax man ak yow démb la woon yow xam nga fa may wax ak yow waaw noonu la demee mais ça yaa ngi ñàkk de. waaw kilim bi nga seeta yaa ngi ci forme kilim ñu daal ko kilim mu ñàkk kii bu dee mu ngi ci état yàlla naa dee mu ngi ci forme non mi ngi ci forme taxawal rek waaw taxawal ñu xool forme bi taxawal ñu xool forme mais taxawal ñu xool waaw maa ngi suusee kaay taxawal nii waaw taxawal sa place taxawal non taxawal sa place bu si waaw kaay maa ngi suusee kaay maa ngi suusee kaay li na ma la liggéeyal de man maa ngi gir falaay fa nga nekk ñamay jàppante ni gir falaay yow kaay bul so yow fa da nga baax yow waaw kaay su mi yaramu nen xoolal yaram bu mu sumul yaramu nen non da nga yaramu nen
yaa ngi ci forme de. xool leen tàgg ba xam benn la. kaay ma xool kaay ma simi tànk yi. waaw. waaw. ku liggéey dina ko xam. waaw sumi. non non foog ñu xool tànk yi. xam nga lii. waaw ku sumeeku rek. sumeeku ba parce que Serigne Bamba. waaw. yaa ngi simi tànk yi. waaw ñu xool karaay ñu xool karaay. aywa. tànku màgget la yor. kii tànku paa la yor. kii tànku màgget la. xaaral ñu xool xaaral ñu xool. ndax wala xaaral ñu xool karaay. jëm. waaw xool nañ lii. xool lii. lii li ma daan. sumeeku. dama ne bu ma la jàppee yow fu ma la jàpp daanu nga. fu ma la jàpp daanu nga doo sa morom. doo dërëm. kii liggéeyu. gars yi àtte nañ doo sa morom. mu tam lañ daal. kii di tapet. waa taxawal. waa toogal. aywa jërëjëf. léegi xaaral ñu xool forme bi. léegi toog leen gis nañ forme yëpp dañu xool. waaw dañuy àtte dëgg lu. waa déglu léegi forme ci forme bi nañu wax. waa déglu ci forme bi nañu wax léegi. bul soxla ci forme bi. waa déglu damaa dugg géejewaay. déglu daan ñaas. parce que damay dégg ay ponkol laa la limal. xam nga man lu may def damaa def pour wér. wala dégg bu ma xëy man damaa pour wér. man damaa dox ci làmb ba am coowu làmb. man kenn xàllalu ma. demoo man maa xàlli sama bopp. nga dem ba demoo. yaa ngi dégg bu ma xëy yow. sa morom yëpp raw la. noppil. yaa ngi dégg bu ma xëy yow. gis nga ni may noppee nag su may wax après nga nopp. amul problème. dama lay wax su may wax nga di nga nopp. dina noppi waaw. dina noppi baax na. kookali nii. ginaaru kookali laa ginaaru kookali nga. xoolal kii bi xoolal kii dama ngeen liggéey laa wax. barki ginaaru kookali moo tax ma ut ay dunku kookali. moo tax ma ut ay dunku kookali bu ma la jàppee di nga xam sa ne. raase ba ñëpp naa ko dindi. yow maa Ndiaye munoo ma kii. yow booy sa jaal bu rëy moo la jàppee sa kor dinaa la dóor ba nga daw. du ma la mooy sax. jaalu muus janax du ko yore. kii jaalam bi dafay yàgg jamonoy manga la kii jamonoy manga la man jamonoy manga du ma daan. waaye jaalu muus janax kii jamonoy manga la dërëm. kay mel ni cuuju fuuta. yéen gis ngeen kii ay tànkam ni mu toll yéen. gis naa ko. kër kii liggéey du ay tànkam. man maa ngi ci diini sa su ñu waxee muy wax di bandi bandi la. gaa da ngeen xool seen bopp kii suuba léegi mënut a ñàkk. waaye dañuy àtte dëgg waaye. ñu taal yow ko mënoo kilim ñàkk. ñu taal ko kilim waaw. non taaluñu kilim. taal nañ ko mi ngi nii. 16 la nekk. dama nga liggéey laa. maa baax rek na. est-ce que diwoowul man dara ko tamit. kii xëy la diwoo. ah waaw man naa ne. xencu ma. kay xëy ma tey. xencu ko day xenje. waaw. xencu ma. parfum xëyul barki sëñ Bamba. xëyul damaa banaan mente la ko. man booy ma damaa liggéey. Serigne Fada moo ma sang ba ma set maa ngi nii. waaw yow saafara nga diwoo. yow xanaa jooni yow. toogal. xoolal doo pousse doo passe. mais nag waxu. yow nag Malick Ndiaye taxaw dañuy waxtaan. kii sama combat moom xoolal teg ko ci bëri. waaw teg ko ci fit teg ko ci xeex. xam nga si la ko teg. waaw si gàllank la ko teg te maa ko gën a doon dëm. Serigne Touba Malick Ndiaye naa la teg lu métti. yow dinaa la teg lu ma musul teg ba bi ma sama 9e combat. bi ma sama 9e combat dinaa la teg lu ma musul dama am 1000 lamb. Malika du ma tudd tur nag. du ma tudd dama am 1000 lamb. gis nga Malika. yow Malick Ndiaye yow man dooma jaw. di ñëw fa ñëw nga si paaki. boo ñëwee arène nationale di nga xam ne lu ma la fay. xam nga moo waxoon yow yaa waxoon bu may wax da ngay déglu. Lamine fii laa ko waxee. waaw ma dama bëgg kaw ci vert bi nañ ko ubbi. vert ban. maanaam waa Guédiawaye combat bi. stade. maanaam waa Guédiawaye combat bi ñëpp maanaam ñëpp a ñëw stade Guédiawaye kenn du des. ba aseg naa sans filet di leen bëggee bu baax waa Cité Gàddaay xam nga waa koñ Jaxaay Massa Ndiarème waa Guédiawaye. man kii di bëggee waa Massa Bees bu baax waa Alba. mais li ma bëgg a xam yéen ñaar ku dàq bëre laa bëgg a xam. kii maa ko dàq bëri junni yoon. kii bu ma ko jàppee dama koy songale di ko wàccee. damay spectacle ba doyoo daan ko. kii dégg lu ma la. yow booy tamit. parce que Serigne Touba kii damay spectacle ba mu neex ma daan ko. pour su meeku waat nag dimbali ñu rek ñu su meeku. kii dégg lu ma la kii damay spectacle boobu kay taxaw nii. kay taxaw nii man dama sa morom. bul dóor bul la. kii ma ko dóor dama koy gaañ. bul xëcc. kii tapet la. xale bu ndaw mooy taxaw jàkkaarloo am doole liggéey. mir coup mun naa ko jox sama kanam gi mu. yow de yow boo encaissé sa benn coup boo dul dee yàlla naa dee. yow may tapet. Pape Sarr nga lay soxla nag ragal nga wàccal kay bi. non. taxawal nag taxawal. dama ne nga taxaw ñu xool ñu état yi. waaw yow da ngaa nekk seetaan yow. waaw. am na seetaan. yow xool ni ko toll. mun naa nga jàkkaarloo tel ñu ne instant adduna ñuy seetaan. gis nga yow sa bëñ maa koy dindi.
yow sa bët bi maa ngay peeral. bañu ma ko ragaluma ko. bu ma la jàppee di nga xam ne lépp ragaluma nga di woo Serif Fadal bi yéen koy gis ni muy def Serif Fadal di woo Serif Fadal bu baax a baax. gis ngeen xam nga Serif Fadal. muy nii di wax a waxal te du dërëm. daa bëre ba pertal si làmb man ma nekk sama yoon mu ñëw jël ma ne daa bëgg ma la jàppee naa la teg lu métti. ayca ñëwal toog man day ñaari ayca kontaan naa ci yéen mbooloo nag léegi toog tàggatoo leen jeex na. samay dem mel ni kiwi si bi tax yi yow doo xam nga liggéey sa tànk yi laa la wax sa kaw gi nga dem liggéey ko sa kaw gi des na de gay naani doom nii yow xanaa lekk rek nga am nee na damay naan doom signature dama liggéey ak signature bi xam nga lan moo def damaa tiit instant yi signature bi ak amul da nga tiit xam nga lan moo développé xam nga la moo tax nga tiit xam nga lan moo développé si yow man ni may ñëwee mooy garaaw xoolal sama kanam lu mu ngeeree gis nga ma xoolal sama kanam lu mu ngeeree yow nekk naa xam yow biir géew ga ñii ñëpp duñ fa taxaw yow da ngay tëdd du nooba rek si biir géew gi ñii ñëpp duñ fa taxaw fii génn mu nice comprends pas ndax affaire yi boo koy man lal ma tiwaan pël man jël Alaaji Naar lal ma tiwaan pël affaire yi ma kër kii dafa am soxna. lex yi commencé gay nice Kii dafa comprends neex. pas yow di rafet xale yi jigéen ñi ñu la mais non daa am jabar mu ko toppatoo. dégg lu ma la man tiwaan ko yow ku ñëw ma gis Pape Sarr ku ñëw ma gis Alaaji Naar moo ma lal tiwaan pël ne ma liggéeyal entraîné jërëjëf kër lañ ma jox man kese jërëjëf. di bëggee Alaaji di nuyu Alaaji Naar bu baax tàggatoo waaw bàyyi ko mu woo ay mbokkam bàyyi ko mu woo ay Sport City la ma mbokkam. jëndal Sport City vraiment le best jëndal ma ko 600 000 combat déglu tu toog ci tànk yi déglu su 50 man ak sama yëg ak moom din yenoon te yëg din bàyyi ko mu booy maa ngi contact yow combat bi fu ma ko teg waaw jërëjëf bu yàq suñu table kii day duul jour combat bi day daw waaw maa jàpp waaw taxawal waaw wuy ma waaw bu ma saaga waaw bu ma saaga ñun àdduna ñuy seetaan na rafet la yow maa ngi dañuy may ta xaalis waa léegi jërëjëf aywa looy tàggatoo. xam nga gis nga yow booy c'est que kii daf maa umpule di nuyu sama mafia bi nekk suuf mafia waxuñoo ak yow man la ñuy bàyyi ko mu waxal tàggatoo. léegi non pare nga ci moom looy tàggatoo. kii mënta ñàkk man loolu ma métti waaye xool leen ko da Pape Sarr atoo ma dëgg waaye kuy liggéey ku dul liggéey lii la la yaa ngi ñaq lii la la ñaq la lii la la ñaq du feeñ ci taw. ndox ma mu sottoon mais xool ma kaan maa ngi siid waay yaa ngi siid. xoolal fokk taan yi dóobi xoolal yaram bi rek lépp ma dagg wan ko dóobi wan ko dóobi. déggoo ma la non caméra jëles ñaq naa wala ñaquma laa wax yaa ngi tooy. sa jëgu néew na baax rek non buy tuddee yow comédien nga non yow yaa ngi yow comédien bu mag nga ko ni naan ñàkk naa wala ndox waaw yow da yow déglu ma la kii Lamine barki Serigne Touba ki dafa neex booy bandi bi ngay bëreel xam nga di nuyu Balla Gaye dëgg waa di ko ñaanal ak combat mi yàlla defal ko si booy man bandi laa doo bandi dama apte doo bandi yow géej waay marché bees xurba ban ba yow amal la ba sikk sans ak fil yow kii dama ko gën a xam bu mu dëkk ëpp ko fa ay nit yow mafia ñoom jogo bu ñu la fekkee bi nga naan mafia ñoon jogo mafia jogo weñ yi ñoom baylaat aywa jërëjëf noonu la demee woon wóor say mbokk waaw léegi damay woote xam nga di woo waa diaspora bi xam nga di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax ndeysaan ñoom maanaam li am fii nii sax ñuy jéggaloo ndax lii bëgguñu ko woon bëggoon nañ def émission bu neex boo xam ne mais dañ ma boole ak dof ngeen comprendre xam nga dof lañ ma boole te kii bisu combat bi naa ko teg lu métti xam nga di sant Alaaji Naar bu baax ci koor gi 20 millions la yëkkati teg ko sama loxo kii 20 millions lañ ko may 20 millions 20 millions la Alaaji Naar yëkkati ci koor gi gis ngeen ko sama stade yi gis nga Sport City bu ma yor jëndal ma sport 600 000 yëkkati 400 000 na ma am préparation combat xam nga Alaaji Naar maa ngi koy sant bu baax a baax a baax 20 millions yi 20 millions yi ko doon def social ci koor gi laa la wax damay soog laa waa Géejawaay xam nga di sant gaayam di sant Omar Baas Alaaji Naar Aziz Ndiaye sam patron Aziz Ndiaye sax bëggul may waxee nii xam nga di nuyu Aziz Ndiaye di nuyu Mourtala xam nga di nuyu waa Amo 6 mafia bi ñoom Bibi xam nga ñoom Caki ñoom Cheikh Diallo Thior gaay yi xam nga maanaam ñuy jàpp ci combat tey maanaam kii dafa ma ñi ma war a tous gërëm sax mënu ma leen a gërëm mais maa ngi nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax di sant waa Massa Ndiaré bu baax xiiru di nuyu Pape Malick Pape Malick Diop borom Tëngéej jeune milliardaire Pape Malick Diop borom Tëngéej jeune milliardaire maa koy sant bu baax di sant Aziz Ndiaye xam nga Baye Ndiaye Sóora Badou Alé Ndiaye xam nga di nuyu waa diaspora di nuyu sama mag Gora xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax barke Serigne Touba waaw barke Serigne jërëjëf maa ngi koy liggéey chaque jour ay wooteel nag déggoo la maa ngi koy jox wooteel naa ñëw écrire man lii sax dama métti tey dama waroon dem turam ëpp naa dem ay buri yàq sant Cité Gàddaay bu baax a baax
léegi wala say mbokk naa ñëw écrit ba gis ni ngay contact Serigne Touba di nuyu Alain ren de Dakar sama xarit non da may déglu Alain xam nga Alain man la faral ci combat moo tëggul lamb ji mais xaalis bu bëri la ma yónnee démb da ngay ma bëgg a jaxase ak Alain da ngay sóob di nuyu Alain ren de Dakar sama xarit gis naa li ma yónnee Jumbo jox na ma xaalis bi xam nga kontaan naa trop léegi ku la jox di Jumbo ku la jox di Jumbo Serigne Fadal moo ma ko jox man la Jumbo jox fii ah man la Jumbo jox fii non Jumbo bii la ma jox lu am seet bii Alain moom ko yónnee si gàllaaj la ko teg te kii maa ko kii man may doomu njaago accuma njaago xam nga li nuyu waa Seras jërëjëf ñoom Moussa Fall xam nga waa Seras ma fi di nuyu Omar Ndiago xam nga di ko wax ne yow jàmm si yow Omar Ndiago gis naa ni ngay jàppee si combat bi gis naa ni may doolelee Seras Omar Ndiago maa ngi koy sant bu baax jërëjëf di nuyu waa kër géwël naa ñëw écrit ba naa ñëw écrit ba jërëjëf nga ne ñaata mbaam looy rey bàyyi di nga ko reyal ñaata bàyyi kii dinaa ko raayal ñetti mbaam xuux kii dinaa ko tuural kii dina dem si jalañ yi man doomu njaago laa maa ngi sant Pascal di sant Marie yaa ngi dégg baya di sant sa mag Léon Boissy di sant sa mag Cécile Boissy Laurent yaa ngi dégg boo waxee yow Laurent maa ngi koy sant Ipo maa ngi koy sant Casamance Matlen sama tante maa ngi lay sant bu baax Casamance gis naa Matlen dañ koy lekk waaw déglul waaw dégg xam nga da nga may déglu Ipo yaa ngi Casamance di ma dégg diggante Casamance ba Guinée Bissau diggante Casamance ba Guinée Bissau maa ngi leen di sant di leen gërëm sama yaay Guinée Bissau la dëkk Hélène Mendy maa ngi ñaanal yàlla na suuf oyof si kawam maa ngi koy sant di ko maa ngi sant sa mbokku njaago yëpp di leen wax nañ ci jàpp bu baax. est-ce que da nga xëppoo dara de. damaa nekk seetaan li jàmm la. jërëjëf non mbokki Sénégal mbokki lamb lu mësta am nag am na ci lamb le 25 juillet ci arène nationale ba waarent Dakar production def 10 grands combats lu musul am ci lamb combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana ministre chargé du PSE plan Sénégal émergent waaye nag waarent Dakar production du ñu yem foofu noonu ndax mobile de gone Grand Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2 waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Boussite te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale dina neex te dina yëngu